dafa fay de pour ñu rey de ay moom fay moom am na ci dégg ñu benn fu gars yi waxee ne ana fay kan moo fay mais dama xëbal nangam noonu avant xëbal bi fay am na fay affaire bi am na xaalis dangaa joxe xaalis pour loolu mën a am dangaa joxe xaalis pour loolu mën a am Nabou ñaanal leen ko rek Nabou ñaanal leen ko yàlla bu ko kenn ñaanal na ko day génn du génn Nabou du génn ñi ma xam nañ li may wax bi day ñi ma xam dëgg su ma assuré sama baat nii lii du am ndax am naa fi ma ko teg ak yéen yàlla Mohamed am naa fi ma ko teg du génn ñaanal leen ko yàlla pour pen bi bañ a bari mais tëdd moom da koy def nee woon naa dañ koy def maa daan démb daf ne ko nit mënu ko dama lay waxoon fii yàlla moom te nóor Souleymane bu wàccoon ñoo ñëpp bu ñu wàccoon kenn mënul fexe ba procureur du ko dóor mandat de dépôt ma waxaale à mon niveau encore mais daal xoolal tremblement de terre amoon Sénégal mooy tax Nabou dem parce que tremblement de terre boo yóbbu Nabou fekk yoon boobu ngi am par exemple tremblement de terre loolu tax Nabou du ko def mandat de dépôt di ko def garde à vue ak mandat de dépôt lu ko def de waaye lii ma la wax moo gën a assu moo gën a yombaat ci yéen Nabou mënul leen fex ba du tëdd mënul leen fex ba du ko condamné parce que par la suite li nekk di feeñ lii moo tax wàllum fay bi kan moo fay kan moo jox Assane xaalis kan moo jox Assane xaalis ak ban numéro la ko envoyé